billahi barkeb alquran lii ma la wax bëccëg mi ngi fi ñëw xale nag buñ ko nee bisa ngi ci bisi day defe ne tabaski la audio bi Adji Sarr def te wax ca wax ju ñaaw ci maître El Hadji Diouf wax ci wax ju ñaaw ci lu mat fukki nit ak juróom wala lu ko jege dégluwaat naa ko tey ji dong fukki nit ak juróom baa lu ko jege ëpp na fukk kenn ku nekk wax na ne moom dafay jaar ak moom ci barab waaw day jaar ak moom ci barab Adji Sarr a ko wax na ba tudd ci El Hadji Diouf mi wax ju ñaaw audio boobu nag maa ngi lay jox rendez-vous da nga ko jot maa ngi koy jox rendez-vous Sénégalais yëpp di ngeen ko dégg Adji Sarr ci jëmmi boppam mu waxal boppam ne Ousmane Sonko séqu ma ak moom dara lii ma def Mamour Diallo ma ko sant te Adji Sarr ki mu doon wax loolu mooy ki gën a màgg ci moom mooy sëriñ bi nga xam ne ci moom la dem ne ko aslamtu nafsi yi muy tiijaan la ci ki mu jëlee wérd kooku la dem wax ko dëgg gi yàlla weer ko loolu yi nag maa ngi jox rendez-vous Sénégalais yëpp comme dossier bi moom mi ngi dox loolu moom xaar leen ko di ngeen ko déggandoo di ngeen ko gisandoo El Hadji Diouf nag yow yaay ngemb ne Adji Sarr waxkatu dëgg la lu mu wax dëgg la fenut wallaahi lasim liñ la waxal bu ñëwee ngir jëmi Serigne Touba bul taxaw fenn ñoo bokk Serigne Touba maag yow bul taxaw fenn naan noonu li mu wax fii moom du dëgg moom waaw loolu moom ngir yàlla rek aji waxkatu dëgg la lu mu wax dëgg la kon li mu wax ci audio bii dëgg la te audio boobu moom xaar leen ko bu soobee borom Touba da ngeen ko dégg waaw man maa la ko wax Ousmane Sonko nag na nga am ak dal te ànd ak jàmm dem ci jàmm dellu si ci jàmm barke borom Touba réew mi Moussa Fall ngir yàlla ak yonent bi jërut jëndee police moom dafa gis nga Moussa Fall dafa def ñeenti weer gendarmerie consommé essence bi ñu waroon a consommé ci at waaw 4 mois bi ñu ko defee gendarmerie année bi mu njëkk a faloo moom bi ñu defee 4 mois gendarmerie essence bi daa jeex ñoom ay taali oto moom di fërërëri moom xam naa da koo neex dal leen jërul sax benn policier di taxaw ko ñu Sonko nit ñi dem ci jàmm ñu ci jàmm kenn ku nekk ci jàmm Sonko dina wuy ji insha allahu taala buñ paree lu fa ruuse sénégalais yaa ngi déglu ku nekk ci fen nag ak ku nekk ci dëgg buñ dajee insha allahu danañ ko xam voilà loolu rek moo ci am solo di wax sénégalais yëpp ñu calme ta dal lii ay caaxaan képp la nemmeeku tuur bii Ousmane Sonko nekke moom la ñuy bañ mu àggale ko te bu soobee yàlla Sonko su ma doon yeewa bu woote yi bu matoon junni saa yu ma woo ma dem wuy ji buñ ne procès dinaa dem nekk ci samay nemmeeku tuur ba procès bi jot ma ñëw procès waaye lenn lu yàq sama nemmeeku tuur du am parce que prochaine élection 2024 bii di ñëw dañ ciy bokk te nemmeeku tuur bii dafa bokk ci li lay gañaloo kon buñ la ko yàqal wasalaam. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax a baax loolu duñ ci teg dara.